asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk ñu ngi nuyu baax di leen seeral baax rawatina mbokki daara ji. alquran bi mu wàcc biñ koy bind ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul woon tomb amul woon maas kenn tomb ko woon kenn maas kon yaxut kese bi rek lañ bindoon noonu. moo tax biñ nee ba di ko maas di ko tomb baat bi ñii di ko jànge nii ñii di ko jànge nii lu mel ni maanaam kasiro ñii di jàng kasiro ñii di jàng kabiro ndax amatul tomb ñaari bëñ rek ñoo fi nekkoon kon jamtal na ñett tomb yi nekk ci kaw jamtal na benn tomb nekk ci suuf. sab bi tax ñu maas ko sax loolu ci la bokk ndax bi lislaam tàmbalee yaatu tàmbalee dugg ci goxi àddina sépp am ñu ciy dugg ñoo xam duñu arab am ñu dugg ci lislaam te duñu arab te xamuñ ko ndax arab bi seeni min duñ ko maas daawuñ ko maas daawuñ ko tomb ginnaaw bi ci la ko abul aswad def Xalil al Farhidi ñëwaat gën koo yaatal ginnaaw bi ci la kii waaye bu njëkk seeni mbind dawul am tomb dawul am maas daanañ ko xam. léegi nag bi lislaam tàmbalee yaar jox goxi àddina sépp am ñu ciy dugg te duñu arab mën nañoo yàq baadi ngir ñëwal ko ci yàq nag moo tax ñu maas ko tomb ko ndax fekkee kabiran gi maasuñ ko xamu ba xam kabira xamoo kasiir la ak yeneen baat moo tax li ñii di jàng léeg-léeg ta ñii di jàng ya wa ma tazkuruuna ñii di jàng wa ma yazkuruuna ñii di ko def damirul muxaatab ñii di ko def damirul gaayib ak yu mel ni yaquulu ñii di jàng yaquulu di jàng naquulu yawma yaquulu li jahannama halim talati ñii di jàng yawma naquulu ko mel ni Xafs ak yu demee noonu yu baree léeg-léeg itam ab baat am ñu koy xëcc lu mel ni maanaam ñu koy def maanaam ñii di ko jànge mufrad ñii di ko jànge tasniya ñii di ko jànge jamu lu mel ni xatta isa jaana ku mel Naafi an jaana tasniya la koy jànge muy dellu ci nit ki ak xarina mooy seytaan si ko yàlla booleel nit ki ak seytaan si ko yàlla booleel ci lay dellu xatta isa jaana moo tax alif gu xejjar googu ñu def ci kaw loolu lay tegtale ku mel ne Xafsa day jàng xatta isa jaana rek delloo damir yi ci maanaam ci nit ki xatta isa jaana wala ñeneen ñi di ko jàngee jamu ñeneen ñi di ko jàngee mufrad fii gayaabatil wala fii gayaabatil ak wa tammat kalimaatu rabbika wa xaqat kalimaatu rabbika yépp bu dee ci Naafi da koy jànge jamu bu dee ci ku mel Xafsa da koy jànge mufrad ñoo xam ne nag waadi yooyu nga xam ne ñii dañu koy jànge mufrad ñii di ko jànge jamu foo ko fekk rek taag yi dañ koy mabsuut dañ koy tàllal te tawul mabsuuta lañ koy wax mooy dañ koy tàllal kenn du ko lem duñ ko marbuuta duñ ko takk ak yeneen yu mel noonu yu bare bu ñëwee leeral maanaam ci lu mel ni wal anhum gi nii ñu koy bindee elef gi ñu def ci diggante waaw gi ak laam gi loolu règlement bindiinu alquran la su fekkoon na ngay bind saara bi kese rek doo ko ci bindaale waaye booy bind alquran moom nii nga koy bindee sañoo wàcc règlement boo ko bindul rek ñu corrigé la ci waaye nag sooy jàng doo ko jàngale doo ko waal anhum déedéet wal anhum dafa mooy elif yoo xam ne dañ koy indi ci alquran ji yu bari la lu mel la aw la asbahannahu am na diggante laam alif gi ak deel gu tooy gi am na alif gu ndaw am na alif gu ñu def foofu alif gu kenn du ko jàngale ci la bokk ak yeneen yu mel noonu yu bare xanaa ñu jaaraale foofu leeralaale tuuti ci ñu bare ñi nga xam ne xàmmewuñu amaana xanaa ñu jaaralaale foofu leeralaale maanaam ñu bari xàmmewuñu maanaam ilmul qiraat ak ilmu tajwid day ñaari xam-xam yu bokkut bu dee ilmul qiraat mën nañ la maanaam xaas la bu dee ilmu tajwid nag moom aam la suñ joxee misaal ci fatiha man na ko cee yóbbaale ci des ci fatiha masalan bismillahi arrahmani arrahim bu dee ci Xafs maanaam aaya fatiha moom foofu la tàmbalee ci moom bismillahi arrahmani arrahim mooy aaya bi njëkk ci fatiha Xafs bu dee siraat allazina an'amta alayhim gayril maxduubi alayhim wala daalliin benn aaya la nga xam ne sañoo taxaw foofu an'amta alayhim boo mënoo fe sañoo faa taxaw lu dul lor waaye boo fa taxawee itam da ngay tàmbaliwaat ndax benn aaya la bu dee ci maanaam ku mel ni Naafi
aaya Faatiha bi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin ghayril maghdubi alayhim wala dallin aaya la kon loolu mooy juróom-ñaari aaya yi. ba tey boo ñëwee ci maanaam bismillahi rahmaani rahim da ci am ci jànkat yi ñoo xam ne maanaam dañ koy sila mooy dañ koy jokkaleeg saar wala ba ca topp ku mel ni maanaam xafsu maanaam bismillahi rahmaani rahim da koy jokkale da koy waslu moo tax maanaam su fekkee ne maanaam baat ba mujj ci saar bu ko jiitu dafa ab sukkoon la maanaam baagu sukkoon la da koy idgaam ca bismiga ak bismiga da koy sàdd lu mel ni waqtarib bismillahi rahmaani rahim bu dee ñaari maska itam lu mel ni min xawf da ngay gis maanaam ñaari maska day iqlaab benn bi mooy da koy def ak miim ndax baagam jub moo tax bu dee ko mel ne xaalul tam noonu qaaluuna bayna suuratayni basmala maanaam xaaluun ci diggante ñaari bismillah ñaari saar wu nekk da cee def day jàng bismillahi rahmaani rahim noonu lay jàngee wa warsunil wajhaani anu nuqila bu dee warsu la dañoo toxal ci moom ñaari anam muy as-saktu ak waslu wasil lahu mubayyin al i'raabi waskut yasiran tuxsa bi sawaabi akana noonu la Ibnul Barri wax maanaam bu dee ci warsu ñaari anam lañ ko nettalil mooy sakt ak waslu sakt mooy nga ne cel tuuti rek ab diggante su gàtt door a jàll ci weneen saar bi bu ñëwee ci alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim ñii di jàng maliki ku mel ni xafsu ñii di jàng maliki ku mel ni naafi damay ko tëj ñoom ñaar rek comme ñoo gën a siiw fii malik ak malik wutewuñ nag benn yépp ci yàlla lay dellu yàlla buur la moom itam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata bu ñëwee ci sirata ku mel ni maanaam xamsa da koy ishmaam mooy da koy jaxase rasin zirata la koy jàngee ñaari dongaam yépp muy xalf ak xalaat bu dee xalf moom fu mu mën a ñëw baatub sirata fu mu mën a ñëw noonu la koy jàngee mooy da koy ishmaam bu dee xalaat nag sirata ko bu njëkk boobu da ci faatee lay def sirata allazina an'amta alayhim moom sood la koy jàngee an'amta alayhim ba dee bu dee ci ku mel ni xalfu day xamsa day jàng alayhum bi dammil haa bu dee ko mel ni Ibnu Kasir day jàng alayhimu maanaam silatu mimul jami alayhimu bu dee Abu Jaafar day jàng alayhimu day def dam xaagi ba noppi man day def silatu mimul jami alayhimu Abu Jaafar bu dee ci mel ni ba tey man Ibnu Kasir maanaam day sila damiru xaw damir da koy sila anhu minhu fiihi yooyu yëpp Ibnu Kasir noonu la koy jàngee da koy xacc ko tuuti bu dee fiihi muhaanan nag xabsu googu rek lay sila moom la jokk tuuti alayhim wa gayril maxduubi alayhim ñii di jàng alayhum ñii di jàng alayhumu ñii di jàng alayhimu kon loolu mooy qiraat maanaam baat yi ñii di ko jàngee nii ñii di ko jàngee nii ñii di ko maas fii ñii di ko maas fii ñii di ko xëcc ñii di ko bañ a xëcc amma bu dee nag maanaam ilmu tajwid maanaam day li muy lijjanti mooy xaraf bi ndax génne ko fi nga ko war a génnee génne na ci xalq wala génne na ci aqusal lisaan wala wasful lisaan wala taraful lisaan wala shafatayni xaraf bi ndax génne na foofu ak ndax sifa bi mu amee jox nga ko maanaam dafa nekk xaraf boo xam ne dafa dëgër wala dafa nooy mooy riqaaw ak shidda wala dafa nekk xaraf boo xam ne maanaam isti'laa la wala mustafil wala dañ koy xalxalaat yu demee noonu moom loolu lay lijjanti ak idgaam yeeg xunna yeeg iqlaab yeeg ixfaa yeeg izhaar yeeg ak yu demee noonu loolu la maanaam tajwiid di lijjanti ci biir idgaam yi nag am na ak wuute idgaam kabir ak saxiir waaye loolu mooy ilmu tajwiid moom jëmmi xarf ba tey jéem ji tax génn na fi mu war a génnee ak sifa bi mu amee sifa bi melo bi mu amee ndax jox nañ ko loolu moom la maanaam ilmu tajwiid di toppatoo moom. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur